الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen baalu xaq di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa ji di Sëriñ Nasiru di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala guddal fanam te may ko wér ak mboolem jullit ñuy jël si waat rek ci jotaay bi di amalaat kàddu yu soññee ci képp koo xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu di dikk rek ci lenn ci solo su weer wi ñu nekk waaye nag fan yu am solo yi nga xam ni weer wi daf koo lamboo donte fan yëpp ñoo am solo waaye am ci ay fan yu mu dëxëñ ci biiram yoo xam ni la ca nekk yëpp ci yeneen fan yi sax yàlla insha allah duñu ko jotaay bi mayee yéen ci ñëw mbokk yi weeru koor daa doon weeru ngëneel waaye du weeru barke di weeru tonewu waaye du weer woo xam ni ak jullit mën na cee defaroo addunaam waaye defaree ci àllaaxiraam mbokk yi doon na doy rek ñu wax ni weeru koor suñu borom subhanahu wa taala ci la wàcce alquran daanaka kafa bihi masalan ala ana naqulu bi anna subhanahu wa taala anzala alquran alkarim fi hada shahr ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ci alquran ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran wàcce boobu mu ci wàcce alquran doyam na rek ñu wax njariñ yi weer wi lamboo waaye ànd ak loolu lépp itam weer wi muy woor weeru koor daa doon ab ponk ci ponki lislaam yi ndax xam nga ni mooy ñeenteelu ponk ci ponki lislaam yi ba tax di ko suñu borom subhanahu wa taala farataalee ci ñoom yonent yàlla Muhammad itam waxaat ñi ni ñu moom day benn ponk la ci ponki lislaam yi weer wi doon weer woo xam ni bu ñëwee yonent yàlla Muhammad nee na dañuy tijji bunti àjjana yi waaye dañuy tëj bunti sawara yi nit ki noonu dañuy jéng seytaane ba moom ak ay pexeem du mën a gàllankoor jaamam yi muy weer woo xam ni weer wu bari ngëneel la sajatu ramadan futixat abwaab aljanna wa xulixat abwaab annaar wa sufidat seytaan loolu la yonent yàlla Muhammad waxat Seexul Xadim wax ni abwaabu jannaati naim futixat li saa'imiina wal jamii'u fataxat Seexul Xadim nee na bunti àjjana yi day ubbi nañu leen ubbi nañu mboolem bunti àjjana yi ñu ko ubbil ñoo ko ubbil ñi nga xam ni bi suñu borom subhanahu wa taala santaane ni nañ ko wooral weeru koor dañ ko doon woor ci na mu ko diggee di ci def seen kéem ci lay kàttan nga xam ni weer la wow jullit bi dina ci defaroo addunaam waaye defaroo ci alaxiraam Seexul Xadim waxaat ci xasida boobu boo demee ba ci biir ma ngi koy wax ni diyaafatun faaxilatal jinaani tamoo xanaa asawmi bil jinaani nee na ëllëg yawmal xiyaam day
teraanga yi nga xam ni moom la suñu borom waajalal li nga xam ne dañ doon woor weeram wii dina leen fàtteloo mboolem coono yoo xam ne doon nañu jànkoonte ak moom ci bëccëgi weeru koor abwaabu jannaati naimin futihat li saa'imiina wal jamii'un fatahat mu dellu waxaat ni ajru lati maa indahu laa yanfadu ajran kabiran maa daraahu nafadu Seexul Xadiim nee na moom weeru koor day lambona ak faya ngi ci boo xam ni ay amul faneen fu ñu koy fay gu tol noonu ci lu dul moom weeru koor ajru lati maa indahu laa yanfadu ci koy fay kana borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni moo wax ni man koor maa ko moom maa koy fayal sama bopp te borom bi subhanahu wa taala moom bi nga xam ni du jeexal dara moo tax képp ku mu ko fay itam doo jeexal fii ci àdduna la ñuy fay nit muy xalaat naan ndax salaire bi mën na cee dund weer wala mën na cee dund ay fan waaye ëllëg yow man xiyaam fay gi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala waajalal ñi nga xam ne dañ doon woor weeram bi ñooñu fay gi ñu leen waajalal Seexul Xadiim nee na du jeex kon mbokk yi ñu war a bàyyiwaat xel bu baax xëy na mbokk yi ñu ci jiitu leeral nañu la aju woon ci farata yaa ngi na mel kon war na ci bépp jullit mu jéem a fexe ba xam loolu nga xam ni mooy weeru koor googu nu muy fexee ba mu jàkk ba ni ko suñu borom subhanahu wa taala santaane mu amale ko noona Seexul Xadiim waxaat ci xasida boobu ni naf'u siyaami sahri fii daarayni yakfiikum waarayni wan naarayni nee na njariñ yi nekk ci wooru weeru koor daf ñuy fegal gàcceeg adduna ak gàcceeg alaxira waaye daf ñuy fegal itam sawara ëllëg naf'u siyaam sahri fii daarayni yakfiikumul xaarayni wan naarayni daf ñuy fegal gàcceeg adduna ak di ñu fegal gàcceeg alaxira mbokk yi gàcceeg adduna ak gàcceeg alaxira lépp luy dox sa diggante ak moom loo ca daj rek jar na ko loo ko mën a jënde jar na ko kon dina jaadu rek wala dina war ci bépp jullit mu dellu yitte ju mu ko joxoon mu gën a fonkaat yitte jooju gën koo joxaat dayo waaye gën koo joxaat himma ndax xam nga ni mboolem yi nga xam ni moom la sëriñ bi tudd ci xasida gi yëpp ko boo xoolee daf doon dëppoo ak xadis boo xam ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama andi woon na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis ni man xaama ramadana imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi yonent yàlla Muhammad noon na képp koo xam ne dangaa woor weeru koor waaye ngay taxaw guddeel ya bi nga koy def itam nga def ko ci ak gëm yàlla suñu borom dina la jéggal say bakkaar bi nga koy def itam di nga def ko ngir sàkku tiyaaba nee na suñu borom daf lay jéggal say bakkaar nga xam ni kon weer wi ay soloom bu ñu ci doon wax du jeex ndax xasida gii nga xam ne moom laa commencé woon te commencé woo ko sax ci bopp xasida ga lépp ci weer wi lay wax ak ay njariñam ak solo yoo xam ni weer wi daf ko lamboo weer wi nag waxoon naa léegi ni am na ay
benn bés bu ci nekk boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dañu koo joxañ ni ñu jaamu ca yàlla ci guddi googu day moo gën jaamu yàlla ci guddi gu dul moom junni weer. mbokk yi bis bu mat a xam bis bu mat a bàyyi xel di bis boo xam ni kenn ku nekk war nga def sa kenn du lay kartan ba fexe ba la ca suñu borom dige du la raw bis boobu bu ñu ko waxee xel yépp dem ci laylatul xadr mbokk yi xam nga ni yonent yàlla Muhammad boo koor masaane toll fii day def lu ñuy wax i'tikaaf mooy lan i'tikaaf te mooy sax ci jàkka ja dem taxoo ak jàkka ja lu mu ko loo fay def jàng alquran julli tudd yàlla mooy li nga xam ne moom la fa jullit bi di def bu fekkee dafay i'tikaaf te i'tikaaf bii kat yonent yàlla Muhammad daf ko daan def diiru li mu fi nekk ñu farataal ci moom koor soxna Aïcha nee na musta deñ di ñu amal i'tikaaf boobu ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor i'tikaaf boobu mbokk yi sunna mu akkada la sunna mu akkada bu ñu ko waxee mooy sunna suñu seddali inda alxanafiyoon amma bu fekkee ne inda maalikiyin Maalik moom nee na man dóob la dañu koo sopp rek waaye bokk na ci kenn ci taalibe ñu ku ñu wax Ibnu Abdul Barr nee na moom day i'tikaaf sunna la ci waneen weer sunna la ci weeru koor sunna la ci ñu seetay la ci weeru koor waaye bu fekkee ni du weeru koor nag moom dañu koo sopp te Ibnu Abdul Barr moomu benn taalibe la woon ci waa kër imam Malik doonoon borom xam-xam bu bokk ci waa kër imam Malik yi nee na moom day dañu ko sopp ci yeneen weer yi waaye bu dee weeru koor moom sunna la ci i'tikaaf nag ni ma ko waxee léegi yéen bi daanaka def soxna Aïcha nee na bu ma saana ñëw daana ko taxawee waaye daana ci soññee daana ko taxawee di ci soññi ak njabootam ngir ñu di ko taxawee nga xam ni Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp saxal nañu ni indi nañu yonent yàlla Muhammad day daana jëli nañ ci Abu Saïd al-Xudri mu wax ni yonent yàlla Muhammad i'tikaaf la fukki fan yu njëkk ci weeru koor ba mu koy i'tikaaf it nee na Abu Saïd nee nañoo i'tikaaf boobu dañ koo ànd ak moom bi ñu ko defee ba pare nee na dañoo wax ni ñu yonent bi ni leen Jibril day dikk na ma nee na li ma doon tàkk day muy laylatul xadar mi ngi ci sama kanam nee na mu demaat suubuwaat ci fukki fan yi ya nekkaat ci digg ba taxawaat ko i'tikaaf nee na bi ñu demee fukki fan yooyu di jeex Abu Saïd nee na yëpp ñoo ngi ko àndaat ak moom bi ñu demee fukki fan yooyu di jeex mu ñëwaat ni ñu Jibril day dikkewaat na ma nee na ma li ma doon tàkk day mi ngi ci sama kanam Abu Saïd nee na bi ñu demee ba ci ñaar fukki fan yaa yonent yàlla Muhammad dafa def ab xutba daal di wax ni yéen yi nga xam ne day yéen a doon i'tikaaf ak man maa ngi leen di yëgal ni yéen ñëpp na ngeen ñëw àndaat ko ak ñun ndax suñu borom xamal na ma ni ma laylatul xadar ji ma doon tàkk day mi ngi ci fukki fan yu mujj yi waaye nag dama koo fàtteloo kañ la waaye daal xam naa ne moom ci fukki fan yu mujj yi la nekk te bis bam ci nekk it dafa tóol li la leen gën yàlla Muhammad wax ñu àndaat ak moom i'tikaaf ga
nga xam ne suñu mag ñu baax ñu ñëpp kenn ku nekk wax na ci Seexul Xadiim tënkal ñu ci dëgg bu am solo andil ñu ko wax ñu boo fekkee ni dañoo bis sàngam lay tombeel bu fekkee dañoo bis sàngam lay tombeel yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala fayal mu wax ne kon xam naa la ñu ci tënk rek moo di bis bi nga xam ne moom lay tombeel nañ ji mooy ci guddik ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar ndax ñu ngi umal samedi bu ma juumul mu mel ni kon laylatul xadr ji noonu am solo bu mu am solo la ñu koy tegtal mooy dak gépp yoon yàlla Muhammad doon dak te i'tikaafam boobu mu doon def da ko doon def ngir dakk ci laylatul xadr nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a joxoon wax ñu ne inna anzalnaahu fi laylatil xadr wa ma adraaka ma laylatul xadr laylatul xadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi ismi rabbihim min kulli amr salaamun hiya hattaa matla'il fajr suñu borom subhanahu wa taala wax ni moom day mi ngi wàcce alquranul karim ci guddi laylatul xadr loolu nag bu ñu ko waxee xëy na dégg-dégg yi dina am nu mu ci demee waaye jële ko du fa waaxee daal nga xam ne daf doon jóge ci lawhul mahfuus bu xew-xew amee aaya wàcc Jibril suñu borom wax Jibril ne ko demal nel yoon yàlla Muhammad nangam ak nangam ne ko loolee muy wax nangam lii moo ca xew andil ko ca àtte loola moom amul ci benn guddi gi waaye wàcc ko du fa waaxida loola mi ngi amoon ci guddi gi laylatul xadr muy wax solo fi laylatul xadr am mu dañuy jàddi wal naanu ay bu ngeen xamoon li nekk ci guddi gi laylatul xadr ni ñu laylatul xadr tey xayrun min alfi shahr jaamu ci yàlla gën na jaamu yàlla ci gëneen guddi bu dul moom lu tolloo ak junni weer mbokk yi junni weer nag nañ ko xayma bu ñu ko xoolee yaakaar naa ay fan yu bëri la junni weer bari na lool kon xayrun min alfi shahr nga xam ni sax nee na tanazzalu al-malaa'ikatu wa ruuhu fiiha guddi googu même malaakaam yi dañuy wàcc tanazzalu al-malaa'ikatu wa ruuhu fiiha te bu malaakaam yooyu di wàccee nee na kilifa malaaka yi dañuy ànd muy Jibril tanazzalu al-malaa'ikatu wa ruuhu fiiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr ci la ñuy nekk di màggal ñoom itam di def nañ ko xame ñoom nañu ko baaxoo di sabbal waaye ba keroog fajar di jot kon mbokk yi guddi la koo xam ne guddi gu mat a bàyyi xel la mi ngi ci suñu kanam yàlla nañu suñu borom may ñu fekke ko bu ñu ko fekkee lu ñu ci def yàlla nañu ko nangul bu ñu ko nangul yàlla nañu ko fulal mu mel ne xëy na li ñu waajoon lépp mënuñu ko dal di tënk ci jotaay bi waaye xalaa ku le xaal ñi xam ne rek ni guddi la bu ma da bàyyi xel doy na rek ci li ma wax léegi yonent yàlla Muhammad li nga xam ne doon na ko sonne ba di ko wër fan la nekk ba yëf di ko taxawee di i'tikaaf nga xam ne wax nañ ni sax ci guddi ci atam mu mujj ak nim ci mujj nga xam ne ci la faatu wax nañu ni i'tikaaf na lu toll ci ñaar fukki fan loolu nag Ibnu Hajar nee na la waral mu def i'tikaaf ba ci ñaar fukki fan nee na xëy na dafa xamoon ne loolu day mooy atam mu mujj ba ci yàgg mu ni weer woowu day Jibril ñëw na ci moom ñuy jàngalante alquran ci lu toll ci ñaar fukki fan xëy na looloo tax ba wàcce nañ kaamil ay ñaari kaamil wàcce nañu ñaari kaamil ñoom ñaar ci lu toll ci ñaar fukki fan ba tax na looloo tax xëy na kon i'tikaaf ba nekk diirub ñaar fukki fan waaye lu ci mën a xew
mbokk yi nañ ko bàyyi xel i'tikaaf boobu nag góor dina ko def jigéen dina ko def ndaw dina ko def li ñuy sàrt ci képp ku koy def ak jullit lay doon day amum xel waaye day ràññee ginnaaw loolu tam bu dee jigéen la day set ci deretu wasin waaye set ci deretu mbaax itam ki nga xam ni góor laa tam dañuy sàrt ci moom ni na set ci janaaba mbokk yi mu mel ni kon xam naa waxtu bi daf ñoo sëkkatal ñoo ngi dellu rek kon di wàcc suñu kàddu foofu di wax ni lu ci jub ci suñu borom la lu ci dëng nag ci suñu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaaxa may baalu xaq ñëpp di baal ñëpp xaq wasalaamu aleykum wa rahmatullah